wa bi ñaar la dé da nga djégé djégé rek onko kol ma rek néma takal na la ñaarel onko tuwi sa sumu ko joxon notice mu ba mané ligéen pour yow mom la la defal da nga fogg né tank yu bari fi da ñewé fi yépp xawma xamona né na roxi mo la fi indi lig mak la dox wax ah onko badu yota nak ci bu ko bokaté du onko halé sa tank ma kol time mi triyakul onkul yu tamit na la kol ene kista bo bayit sa xel sa jëkkat ji lay nijaayam jey la jox di surprise of your life onkul badu yu la dal ma yow ba fofu ma ngi wajal ndogu di na xam lu ñoo def waxtu bi legi mu jot yow di xana waxulo ma ni sambu bi daam jeep bi mom nga nek di solbe legi onkul naka lay def fana demal I did it on ha sa ni jaay bi ñu waxe mo woy nga lu ni wingi wanga ni ra nga baye ko ni mu tok ci ger gi fi ni ala la la am nga ko mbade dene lan so mbaxana lay seen